d'Allah, miséricordieux et très miséricordieux, et de par sa bienveillance. Assalamu alaikum wa rahmatullah. maa ngi nuyu journaliste fi ñëw tey fes fi dell macha allah di nuyu waa population Kër Massar bi yëpp di nuyu tous les patriotes aussi du Sénégal di nuyu particulièrement les Sénégalais et les Sénégalaises. li waral tey daje bi fii ma présenté wu encore une fois maa ngi tudd Mohamed Bilal Diatta nekk le maire de la commune de Kër Massar Sud. li waral tey jotaay bi fii dañ ko war a waxtaanee waxtaan bu yaatu. primo bokk na ci déguerpissement yi ñu def mu jëm ci wàllu anarchie parce que Kër Massar dañoo defoon benn programme politique nit ñi wóoluñu woon lool ba tax ñu fal ñu ci falin bi jéggi dayoo. nga bokk ci les plus jeunes maires du Sénégal liggéey moo war a ñor ba tax na bi nañ jëwee bakki démb jox leen sommation yi date bi passé ñu ñëw dañ fi jëlee gis nañu ku tudd Aminata Assome Diatta di benn ministre boo xamante ni kenn xamul ministre laal ndax dégg naa mooy commerce bi nga xamante ni lépp a yokk lépp a cher kenn mënut am la dund ndax incompétence am kese moo tax mu loolu am te nekkul dëggul Kër Massar Sud di gën a grave Kër Massar noonu lay xëccoo mais day ñëw Kër Massar Sud def ay provocation commencé woon nag élection yi ma ne bu leen répondre benn provocation démb barki démb jël na ambulance yóbbu leen ci benn kër leader APR bu nekk Cambérène ñu wax ak ñoom ñu doon ñëw taal dëkk bi démb mu jaar barki démb mu jaar ak caravane am ne ambulance bu leen fi jógee ñu ñëwaat démb bi ñuy def déguerpissement bi mu woo ambulance yi neen na ngeen préparé 16 heures ñu jàpp leen ngeen taal dëkk bi heureusement ma gaaw benn vidéo bi tas mu xam ne bu amee dam problème mu reculer sànq woo na leen biir siège am bi ma forombee léegi dañ ma sànni ay xeer di ma saaga yu ñaaw mais man loolu garaawul ci man parce que bu ñu ma saagaa ñoom population bi gërëm ma moom gën a seen saaga yooyu. may laaj nag ñoom nee na ambulance parce que am nay xale yu ñu yónni ñu bokk ak ambulance toog ko seen biir fekk seen réunion yi asom nee na leen xam nga du wax dëgg nee na leen ci loo xam woo na le président de la république ba le président de la république Macky Sall moo ngi leen di jàppale ci li ñuy def ci anarchie moom il est mort politiquement parce que la moo tax koo xamante ne élection député élection maire yi élection député yi moo la fi bàyyi ñëpp xam nañ loolu. tey bu nee Macky Sall ak li mu daj ci pont bi fii ak li mu daj pour defar pont bi bu ne moo jàppale ambulance pour ñu bàyyi anarchie kon moom li wax doo dara du ci dëgg waaye ma koy waxal nag sax moom le président daal di Macky Sall ak Aminata Assome Diatta ak les ambulants lu mu leen jaral benn pour ngeen yàq suñu dëkk bi man maire dina ma jaral 95 milliards am pour ma defar dëkk bi parce que nag loolu suñu responsabilité la ci kàttanu yàlla lañ koy teg anarchie day jeex Kër Massar kafu ma si réew ma ci parce que bi ñu ñëwee naan ma monsieur le maire dañ la ñëw fay ma ne bu ma kenn fay parce que dañu fiy jugee am na ku ñëw jox ma 10 millions ni ma dama bëgg def foire fii ma ne ko doo ko fi def jaata sa 10 millions nga dem ba finalement mu wër di jaay place yi ba si lañ ko jàppe ak keno xëtal courant bi ñu sàcc ci poto courant yi di ko indi te may waxal sa ci wàllu courant boobu du ko ñëw ak anarchie bi ngeen may ma ko parce que maa ngi ko bëgg a fàtte bi may monter lampe yi yéen gis nañ sama benn vidéo boo xam maa ngi wax am na ñuy jënd suñu modulaire te loolu du woon kenn lu waa Kër Assome Diatta yi parce que sabotage lañ def parce que bëggul ñu am résultat ci bi dëkk bi liggéey bi ñu def dafa rafet mais bi yemuñu si dindi ko bi ñu commencé di monter lampe yi fépp dem nañ ñoom ba commencé jël suñu fil yi ndax ñoom sax dañuy jiima monter lampe yi benn Assome il n'est pas de Kër Massar elle n'est pas de Kër Massar Sud mais de secondo mooy amul droit di laal poto yi parce que nekkul maire Kër Massar Sud kon tooñ la ak provocation. troisième tooñ bi may wax ak ñi nekk si dëkk bi yëpp te di borom xam-xam mooy les intellectuels ñu ne ba sama biir commune daf si ay photo publicitaire am yu muy campagner sans que nu ñëw fay ma man maire sans que nu ñëw wax ma man maire dañ fi def si ay panneau publicitaire te su ma ko dindi woon ci tàng-tàng bi dinoon jëriñu ni moom monsieur le maire dafa soxla wala day politique mais gis nga on doit respecter la réglementation ñi wax naan amuñu sommation seen sous sommation yëpp seen signature a ngi nii plus de 1000 et quelques sommation bu ngeen neexee ngeen compter ko seen bopp pièce par pièce ñoo ngi accès de restriction yaa ngi nii ci sommation yi leen sommé woon
kon ak seen numéro téléphone ak seen signature kon sommation am na bu leer action lañ def nag pour démolir leen neen nag moom dina sax jël ambulant yi ay avocat pour wax leen ne monsieur le maire dafa yàq seen i bagage ce qui est archi faux mais nag dañuy xam ni c'est une mauvaise perdante parce que pourquoi li ñuy wax ñu leen koy wax bu fekkee ni ñoom dañoo bëgg a yàq Kër Massar ndax yàq Kër Massar mooy fekk titre foncier jàmbur ñu def ko ci dëkk yow nga ne da nga fay def ay jaaykat ce qui est illégal te man maire li tax soxla ma seen dërëm parce que nit boo lekkee xaalisam mënoo ko fi jëlee amul benn commerçant wala benn commerçante wala benn ambulant bu taxaw ni maire fay ko na ma 100 francs amu fi parce que dama leen jox sommation nii da ngeen fiy jóge kon loolu moo fi am te kenn laay wax je dis bien muy le président de la République Macky Sall laay wax di ko wax Aminata Assome Diatta mi ni woo na la nga ni ngay jàppale cette anarchie bi nga fi def maa ngi lay xaar de pied ferme ak koo mënti doon lu mu leen jaral pour ngeen yàq Kër Massar den lu jaral milliard am pour nga defar Kër Massar parce que Kër Massar ñu ñoo ko moom